ألا إنني أثني على غير منيب ولا سكين الخال من بعد أمي ألا إنني أثني على غير منيب ولا سكين الخال من بعد أمي ألا إنني أثني على غير منيب ولا سكين الخال من بعد أمي كما زالني في الغرب بليل تزلزل إلى غير mbokk yi nga xam ne yéen a topp Diwane Sylla TV ba tey rek ñu ngi nii ci Magal Daaru Muxti waaye tey nag ñu agsi fii ci sey kër Sëriñ Modou Moustapha Sylla jëwriñ ñu bëggoon rek mu am ay kàddu yoo xam da koy sànni ci waxtaan yi su ko defee soññ mbokki taalibe yi waaye itam fàttali itam ñu waral ñuy def màggal gi kon Sëriñ Modou Moustapha bisimilah. ok asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ñaanal di sàkku ci yéen ñaan di ñaan ñu ñaanal Serigne Modou Kara Sylla mu yàgg fi lool ci wér ak njabootu Serigne Touba gépp ñu ciy jiital Serigne Mountakha Mbacké di ñaanal sëñ Khalil Mbacké mu yàgg fi lool ci wér sëñ Khalil Mbacké mu yàgg fi lool ci wér ci toogaayu borom daaru bi mu toog noonu lañ koy ñaanalee sëñ Amdi Khady Fall mu yàgg fi lool ci wér ak mboolem kilifa yi nekk ci diina ji ñëpp rek di ñaanal itam sunu kilifa yi nga xam ne ñoo fi bàyyi ko muy Serigne Bassirou Anta Niang ak Serigne Amdi Modou Mbenda Fall di ñaan sunu borom xare leen àjjana yi gën a kawe ñoo ci ñaanalaale itam mbokki taalibe yi nga xam ne itam ci kër gi lañ doon siyaar ñu bokkoon Serigne bi mun ci jiitalee ku mel ni Njuma Caam Baye Fall ak Soxna Mati Jenn ak Baye Mor Gueye ñooñu nga xam ne maanaam sunu borom moo leen fi jëlee ci diirub ñaari fan rek Baye Mor sax moom dencagun ko ñu ngi sàkku ñaan rek ku dégg audio bi de vidéo bi nga defal leen ñaan bu baax a baax màggal daaru nag moom day di màggal goo xam ne mbégte la ndax daje bi nga xam ne Serigne Touba daje woon na ko ak Maam Cerno moo waral màggal gi kon mbégte la waaw bisub tey bii nag di màggal ak tey gi moom li ci daje moom dafa bari lool nga xam ne kon lu ci waaye wanoon yokkoon ci wàllu ñaan rek nga gën koo yokk waaw ñaanal way dawle yi te ñaanal sa bopp ñu ngi ñaanal nag Serigne Modou Kara Sylla mu yàgg fi lool ci wér ba yenn bi nga xam ne yenn na ko ci kër borom Diwane yenn ko ci kër borom Daaru Muxti yenn ko ci kër Serigne Touba yàlla na ko sunu borom àggaleel ak mbooleem ñim ko àndal ñëpp ay rakkam ak i magam ñëpp ñu ngi leen di ñaanal soxnaam yi di ñaanal njabootam gi nga xam ne ay njabooti deretam lan ak njaboot yi nga xam ne ay njabooti xolam lañ ñëpp ñu ngi leen di ñaanal taalibe yi ñëpp góor jigéen mag ak ndaw bu noo bañ di lim waaye ku ne mën nañoo jaar ci sa tur kon daal ñu ngi leen di sant di leen gërëm di soññ rek ñu dëgmali nag ndogu yi ndax ndogu yi kat moom dafa doon loo xam ne suñu parti Sylla moo ko fi bàyyee woon bi mu ko fi bàyyee Serigne Cheikh Sylla Diwane yenu ko jóge fi Serigne Modou Kara Sylla yenu ko yàlla na yàgg ca Serigne Modou Kara Sylla fit wi ak ngor gi ak jom ji rek moo tax mu yenu ko waaye Serigne Modou Kara Sylla ba léegi ñuy wax nii du sëñ ma paate ndax am na waajuróom woo xam ne moo fi nekkal sëñ ma paate di bàyyi ko so Sylla moom ñu ngi koy nuyu di ko siyaar di ko ñaanal yan bi nga xam ne moom la yenu ci kër sëñ ma paate Sylla yàlla na ko sunu borom jàppandal bu baax a baax a baax a baax kon daal yéen ñi nga xam ne Serigne Modou Kara Sylla mooy seen jëwrin ci Serigne Touba di seen jëwrin ci borom Daaru Muxti ñu ngi leen di soññ ndogu yi bu baax a baax a baax kenn ku ci nekk boo jógee fii solal saw dal ca fas yéene jublu ci ndogu yi murid nag saa yu noppee liggéey rek noppee jariñu kon na ñuy liggéey di daje di demlante di dimbalante di suturaalante ci yàlla kese tax kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm di ñaan yàlla daal site bii di Diwane Sylla TV njiile di Modou Kara Gàmmu ànd ko Serigne Bàcci Bey ak mbooleem ñu àndal yàlla na dem ba mel ni tere yëpp
ba lépp lu télé di am ci àdduna rek yàlla na ko am ci réew mi ak bitim réew nag kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal di sàkku ci yéen ñaan jërë ngeen jëf